ça mënoon nañ ko comprendre nag durant la période électorale parce que loi bi dafa am lu mu bind tëggee ko noo xam ne candidat bi nga xam ne moom mi ngi ci posture électorale. kooku moom mën naa xarabee nu ko neex. ok waaye à partir d'hier démb à 0h. le 17 ci la saaga premier ministre jeex ci Sénégal loolu man maa la ko wax. ah bon ah oui parce que dootuñu may. nit mu jàkkaarloog premier ministre di ko wax leen ni te loi war fi nekk war ko protéger. ok nekkatuñ ci période campagne. boo xoolee ñoom ñëpp ils sont en train de même de changer de fusil d'épaule. seen i wax ñu ngi koy njar. Bamba Khadim Bamba Fall léegi sëñ Khadim sa co-débatteur bi de daanaka moom sàqi na waaw yàgg na sàqi léegi ñu ñëw ci maanaam parce que dafa am kàddu gu mu yëkkati sànq mooy kàddu gu am solo